مع الأبرار حين عسير وصل لداني هناك أسير مسير مع الأحياء إلى قلب النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ginnaaw bu nu sante sunu boroom tabaaraka wa taala di ko ñaan xéewal ak tedd nga ak teraanga gu sax dàkk yàlla nay gën di dottiku ci ruuxu muhammadu rasulullahi di gën a ñaanal itam Cheikh Ahmadou Bamba suñ boroom gën ko yokk ay leer te yokk ay maqaamaam ak i darajaam te taasuñ ci barkeem. ginnaaw loolu ñoo ngi jël nuyoo bu tedd nuyoo bu sell di ko dégtal mbooleem képp koo xam ne rek mi ngi dégg sunu kàddu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal sunu boroom gën ko fee yàggal lool te dolli ko wér te dolli ko kàttan te mottali mbooleem yéene yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. waaye noonu la ñuy jëlee nuyoo bu tedd itam di ko jaarale ci sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne ci barabam la ñu nekk muy Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te suñu boroom gën koo dolli wér ak kàttan te yéene yi nga xam ne itam am na ko ngir liggéeyal sunu boroom liggéeyal rasulullahi liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba te lépp mu ànd kook yaaram bu tedd bi di Serigne Mbacke Abdullahi suñu boroom defal ko ci lu kawe njortam. moo tax ñuy jël nuyoo bu tedd di ko jaarale ci loxoom ngir mu jàllaleel ñu ko ci sang bu tedd boobu di Serigne Mbacke Abdullahi ku sell ki. ginnaaw loolu nag ñu fas yéenee dikk ci jataay bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo koy bëgg a amal mu war a waxtaan ci thème bu am solo boo xam ne itam lépp moo ngi koy amale ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Basir moom moo ci joxe ndigal ci thème bi nga xam ne moom lañ war a waxtaani te muy thème boo xam ne itam wax dëgg jamono laaj na ko lool thème bu yitteel waa jamono la te muy li nga xam ne moom mooy an niyatul xayri ak xawlul xayri ak fi'lul xayri maanaam yéene ju rafet ak wax ju rafet ak jëf ju rafet lépp mu dellu ci li nga xam ne moom mooy makaarimal axlaaq lépp di delluwaat ci yar ak i teggiin lépp itam mu delloo ko ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba yaakaar naa noonu la ko sëriñ bi joxe woon digal muy Cheikh Mouhamadul Basir. kon ñu teewlu Cheikh Mouhamadul Fadal rek ci kàddu yi sell yooyu nga xam ne fas yéene na ko joyal insha allahu taala kon sëriñ Fàllu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyoo di ziyaare di balu àq di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te kàttanal ko ba fa mu bëgg a yóbbu liggéeyu lislaam bi liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi mu yóbbu ko fu kawe njort te lépp mu ànd ko ak sang yu baax yi di ziyaare bu baax Cheikhuna Serigne Mbacke Abdoulaye ku sell ki di ñaan yàlla suñu boroom dolli ko ay leer ak i ngërëm di ziyaare Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke suñu kilifa di suñu sëriñ di ki waral jataay bi di ñaan suñu borom dolli ko ay leer ak i ngërëm te yàggal ko fi lool saxal ñu itam ci ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sunu borom di ko liggéeyal Cheikhuna Sëriñ Mbacke Abdoulaye ku sell ki te ànd ko ak moom suñ borom àggalal ko fu kawe kawe njort te lépp rek ñu ànd ko ak moom di siyaare mboolem ñi nekk ci jataay bi ak mboolem ñi nga xam ne suñu kàddu mi nga àgg ci ñoom ñu wax ne kàddu yi ñu yëkkati itam dañ ko yëkkati ci ndiggalu Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne moom moo waral jataay bi waaye itam moom moo tànn
mawduu bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee te itam xàll ci yoon wi nga xam ne ci lañ ciy jaar nga xam ne mboolem liñ ciy wax rek dañuy sàkku mu doon ab joxañam ci nim ñu ko leeralee mawduu bi nag moom mooy maanaam yéene ju baax ju sell wax ju baax ju sell ak jëf ju baax ju sell ni ko sëñ Mourtada Mbacke waxee léegi te lépp di dellu ci li nga xam ne moom mooy al adabul mardi di makaarimul axlaq mooy jikko ju rafet itam di dellu ci teggin yi nga xam ne moom mooy teggin yu ñu gërëm te lépp itam rek di delluwaay ba di njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar wanda mi nga xam ne bisu suba bi mooy bisu cant nga xam ne daf ci woo képp koo xam ne murid la bu ñu xoolee mawduu bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mouhamadul Bachir tànnal dañuy gis ne ab joxoñ la bu mu joxoñ suñu xol ak suñu ruux ngir ñu jaar ci ngir ñu dox ci ngir ñu bàyyi ko xel ndax jamono toll na foo xam ne doy na waar lool soxla nañu lool delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba rawatina ci li nga xam ne moom mooy ay teggin ak jikko ji rafet waaye rawatina lu jëm ci kàddu ci wax waaye ci yéene ak ci jëf Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullahi tabaraka wa taala bu ñu xool dinañ gis ne am njàngaleem lu ci bëri day dellu ci li nga xam ne moom mooy xol waaye lu ci bëri itam day dellu ci li nga xam ne moom mooy cëri doomu aadama yi te rawatina ci li nga xam ne moom mooy làmmiñ waaye itam njàngaleem day delluwaat ci mboolem cëri doomu aadama yi moo tax buñ ne yéene ju baax wax ju baax jëf ju baax da ngay gis ne la ñu bokk ñoom ñëpp mooy jëmmi mbaax mu mbaax googu te sëñ Mbàkke Abdoulaye dafay wax ne baax yombul lu baax itam moo gën ci ñëpp mooy yàlla suñ borom nag moo koy tànnal ko soob mu wax ne lu baax itam warees na koo sàkku waaye bakkan bànneex ak àdduna ak seytaane ñooy jumtukaay yi dox diggante jaam bi ak mbaax ba nga xam ne kon képp koo xam ne sunu borom yee na ci sa xol baax wala bëgg lu baax ba nga jug di ko sàkku mu wax ne ak cant war na la bu wér a wér a wér ndax mbooleem ñu suñu borom seetaan ak seytaane ak bakkan ak bànneex ak àdduna yooyu ngi leen di diri di leen naq ci àdduna di jëm ak ñoom foo xam ne bu leen suñ borom dëppul wala mu dimbale leen fa ñuy mujj ma mooy wala yaas bi la sawara kon dañuy gis ne tànn gi ñu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke di suñu kilifa tànnal mawduu bi mooy mi ngi woo suñu xol ci mbaax googu muy yéene ju sax goo xam ne fu ñu toll dañ koy war di yóbbuloo waaye itam mbaax googu sax ci suñuy làmmiñ ñu di ko wax fu ñu toll te mu dëppoo ak li ñu fas suñu xol waaye sax ñu far di ko jëf ci mbooleem suñu cër ñi ñu fi jiitu woon ci jataay yi fi doon am ci plateau yi ci français bi ci arabe bi ba ci yaakaar naa anglais bi moom wóoruma ba xam jot naa am yépp dañuy gis ne maanaam ubbi nañ ci xàll yu yaatu Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne alxayru fi maxtaaru wal muxtaaru laa fi ladi nufuusakum taxtaaru mu wax ne aw yiw lu baax moo nga ca lañu sayduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam tànnal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ñu tànnal moom mooy li ko yàlla yónni ngir mu jotal ñu ko te moom mooy alquraanul karim mooy sunnaam mooy dëgg ak njub ak leer gi nga xam ne moom la suñ borom di niit jamono bu nekk kaw suuf kon buñ dee wax yéene ju baax wax ju baax ak jëf ju baax delluwaay bi da ngay gis ne alquraanul karim la ndax loolu moom mooy joxuñu Sëriñ Tubaa ci mboolem njàngaleem Sëriñ Tubaa wax na ne képp koo xam ne bëgg na lu baax bëgg na yiw bëgg na jàmm na koy yéene te di ko wax te di ko jëf doomu aadama bi lépp lu mu yéene waxam jëm ca ay jëfam itam jëm ca loolee lay am ci biir xolam loolu lay am àdduna te itam loolu moo koy jiite ci bàmmeelam di ko fa xaar te bis penc itam buy dekki loolu la fay fekk suñ boroom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci biir alquraanul karimam ju tedd ji di wax ne idfa billati hiya ahsan
fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim mu ne yow daal na ngay jeñ na ngay puus nay génne ci yow la gën a rafet mu wax ne loolu boo ko dee def kala noonu woon sax day mujj maanaam doon sab soppe waaye loolu sëriñ bi mi ngi koy wax léegi ci biir waxtaanam sëñ Mbàkke Abdullah loolu la cay yóbboo mooy dëgg-dëggi muñ waaye la cay yóbboo itam mooy li ñuy wax alxaz te mooy tawféex moom mooy ndimbal mooy cër dafa am xeeti mbaax yoo xam ne wax na ne inna hada la fi suxufi luula ci benn ci fàttali yi mu defoon bu yàgg suxufi Ibrahima wa Muusa te mooy li ñu sëriñ Bachir di woote dañu ci yee muy mbaax googu doomu aadama bu fekkee ne lay génnee ci moom la muy jañ la muy puus di ko jëflante ak doomu aadama yi la gën a rafet la maanaam lu xol dëgër xol boobu day mujj yëg sax mbaax te da lay mujj nangul te bu la bañoon sax da lay mujj sopp te loolu moom mooy yéene ju baax jooju Cheikh Mahamadul Bachir jotal ñu ci mawduu bi ñu war koo tibbee ci njàngalem Serigne Touba alayhi akbar ridwanullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innamal ahmalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa mboolem jëf yi mi ngi aju mi ngi wékku ci la nga xam ne moom mooy yéene yi waaw doomu aadama bi mboolem jëfi topp yi la koy laltaay ba tax jëf ji suñ borom nangu ko bokk na ca la nga xam ne moom mooy yéene kon jëf ju baax sax yéene moom mooy la ci njëkk ak sellal jëf ji ngir jëf ji doon jëf joo xam ne ju baax lay doon borom itam xolam taxaw ci pas-pas bu baax te moom mooy wéetal yàlla su ko defee jëf ji suñ borom da koy nangul jaam bi kon da ngay gis ne yéene ju baax lu am doole la lool waaye itam jëf ju baax jooju moom mooy jëf ju rafet rek buñ demee ci alxuraan itam dinañ gis suñu borom di wax ne inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaani yàlla mi ngi digle li nga xam ne moom moo di maandu waaye mi ngi digle itam li nga xam ne moom moo di rafetal googu itam moom mooy mbaax gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii rafetal pas-pas la ci xol waaye itam lu nit ki di wax la waaye itam lu nit ki di jëf la ci anam goo xam ne gu sax lay doon loolu mooy tax jëmmi rafetal googu doon li nga xam ne moom moo di aw meloom na ko noonu wax ju baax jooju mooy wax ju rafet mooy wax ju jub mooy wax ju tegu ci yoon mooy li alxuraan di wax ne wa quulu linnaasi xusna mooy na ngeen di wax ci nit ñi lu rafet mu waxaat ne yow moom suñu ba wax na ba tey ci alxuraan taqullaha wa quulu xawlan sadida mooy na ngeen ragal yàlla tey wax joo xam ne wax ju tegu lay doon wax ju jub wax ju rafet wax joo xam ne maanaam genn gàllankoor du ci nekk loolu kon da ngay gis ne bu ñu delloo ci ni ko Cheikh Amadou Bamba waxee ne maanaam yiw mi ngi ca tànn ca la nga xam ne moom la ñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tànnal la muy tànnal moom mooy yéene ju baax ci xol te pas-pas lay doon wax ju baax ak li nga xam ne moom moo di jëf ju baax kon loolu dinañ yóbbu ci ñu xool teewlu setantal ci dunduk sëriñ bi naka lañu sëriñ bi di jàngalee li nga xam ne moom mooy mbaax googu ci yéene ci wax ak ci jëf dañuy gis Cheikh Ahmadou Bamba alayhi akbar ridwanullah ci njëlbeenam ba ci bi muy toll ci li nga xam ne moom la ñuy wax ci zahir waxambaane ci moom di ko tuubal sax sunu borom ci tudd gi ñu koy tudd ci moom waaye dañuy gis ne mbooleem jaar-jaaram yooyu la ca feeñ moom mooy jikko ju rafet ak ay teggin ak ay kàddu yu taaru te moom mooy xasaayid yi nga xam ne ci njëlbeenam la ko bind di xasida yoo xam ne boo ko yëree da ngay gis mu fees dell ak mbaax te buñ lay wax ci at ya mu ko bind ak la mbind ma fees ci li nga xam ne moom moo di ay xikam da ngay yéemu ci mbaax gu xóot googu ci xolam waaye ci mbaax gu xóot googu ci jotalam waaye ci mbaax gu xóot googu nga xam ne moom la doon jëflante sax ak mag yi waa jamonoom ba ñu teel a xam ne suñu borom denc na ci Cheikh Ahmadou Bamba mi li nga xam ne moom moo di ay asraaram ay mbiram loolu itam moo tax bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali dëddu na mu wéy ci ay jaamu yàllaam ak topp suñ borom tabaaraka wa taala ba suñ borom feeñal ci moom leer gu màgg googu nga xam ne dafa war a niit
ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko naka rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat ba mu yëkkati kàddu yooyu ña fa desoon ci jëflante bu taaru boobu la jëflante ak ñoom ba ñu xam ne la ñuy ut ci yàlla suñ borom denc na ko ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi nga xam ne meloom lépp jikkoom lépp rek ak mbaax googu la moo tax ñu nangu woon ko topp ko ànd ak moom tuuma yi ba mu jugee itam jëm ci moom ba tubaab bi nam ma gisee ak moom ndax tuuma yi mujj na rëy lool ci sëriñ bi waaye boo jàngee ba taaxal ba leen sëriñ bi bind da nga yéemu ci mbaax gi nekk ci moom ndax boobu moom la mu leen wax da leen wax rekk ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Ahmadou Bamba jëm ci ki nga xam ne moom mooy amiru Ndar ci waxin wu taar waaye daf leen a xamal ne ñoom mën nañoo dund ba dem moom mu dund ba dem te duñu gise duñu xamante ndax moom la yitteem moom mooy jaamu yàlla dëppale ko ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju taaru waaye teewul sos yi jiitu na ba nga xam ne jug nañu doon ko jël si moom it mu jotoon ndigalu suñu borom ci dem daje ak ñoom waaye da ngay gis ne diggante boobu ajjuma ja xasida gi nga xam ne bind na ko muy xasbunallah wa ni'mal wakil jooju nga gis bàyyiwul xel sax tuuma yi ak tooña waaye moom mi ngi wakkiirlu ci sunu borom tabaaraka wa taala ak di ko sant ak di dëgëral kóoluteem ci sunu borom subhanahu tabaaraka wa taala ba ni nga xamee ne xëy na daje ak ñoom muy lu jéeme waaye boobu moom ma nga ca digganteem ak boromam ci kàddoom yu sell ya ca xasida ak asiru ak ay jaamu yàllaam jàngum alxuraanam ak xol bu daal bi nga xam ne boobu moom gis na ne moom ma ngay dox daal jëm ci boromam ëmbalul kenn lenn lu ñaaw waxul kenn lenn lu ñaaw waxuma laa di ko jëflante la mu doon wax mooy di bàkk suñu borom subhanahu wa taala ak di wax dox gi nga xam ne mi ngi koy dox moom jëm ci suñu borom doo gis fenn ci mbind mi foofu muy wax tooñ gu ñu ko tooñ wala yenn kàddu yoo xam ne rek wute na ak li nga xam ne moom moo di mbaax gu xóot gi nga xam ne leer gu doon sotti ko wala bàyyi ko ci moom Serigne Touba alayhi akbar ridwanullah xasida yi moom mooy feeñ ba ni mu nekkee Ndar kàddu yu sell yooyu boo fa demee fi ñu lay wan mooy fi mu nekkoon daan jàng alxuraan fa mu daan jaabante di tudd yàlla ak fa mu daan jullee waxtu yi loolu la fa nekkee ba niñ ko indee Ndakaaru ba niñ ko yóbboo fi nga xam ne moom mooy Gabon waaye da ngay xool yoon bi yëpp moom mi ngi ci digganteem ak boromam fu ci nekk boo xoolee dama cay wax mooy moom ma ngi ci mbaax gu xóot googu nga xam ne mi ngi ci digganteem ak sunu borom subhanahu wa taala ba ci bërëb yu jan yi nga xam ne nekkoon na ko ci xat-xat yu métti foofu noonu ci Lambaréné ci Mayomba inda unaasi galwaa boo dee gëstu mbindum sëriñ bi da nga yéemu ci mbaax gi nga xam ne rek moom moo feese dell mbindam moomu ak maanaam xol bu sell bi mu am da ngay xool ni ñu ko tooñee yóbbu ko Mayomba waaye moom ci mbaax gu xóot gu sore gi muy wax ne ci fi tilkal jazira ci île boobu noonu ci la ko suñ borom fóotee ci mboolem ay ayibam ba mu mujj doon Abdullahi doon xaadimu rasul alayhi akbar ridwanullah moom Serigne Touba nga xam ne boo dee teewlu maanaam jëmb ji ay kàddoom da ngay waaroo ci suñu borom ci mbaax gi ci ñàkk gi mu ñàkk yëg tooñ gi ñu ko tooñ ak xat-xat yi nga xam ne yóbbu nañ ko waaye moom gisul lu dul ne rek suñ borom tabaaraka wa taala moo ko bëgg a yéege ci ay cër yu kawe kawe fa moom jox ko la mu doon sàkku fa moom moo waral jëflante yooyu yëpp waaw nga xool xasi rek wala xad karam naa nga xool taar bi doo ci gis lu dul ku bëgg suñ borom ëmbal mbindeef yëpp yërmaane nga ñëw ci ala inani usni ala inani arju raditu anil mawla xasida yi mbind foofu nekk ci diggi xat-xat waaw ci diggi xat-xat la ko sëñ bi bind ci tooñeel gu métti goo xam ne yelloon na sax mu sadd ay kaddu jëmale ko ci ñoom waaye gis nga ba ci sow bi muy nekk ci xat-xat yooyu Serigne Bassirou Mbacke démb rek
mi ñu koy leeral ci jataay bi mooy lu doy waar néeg bu xat boobu nga xam ne ci lañ ko dugal ak maanaam condition yi fa nekkee ci lëndamaay ba ak la sawan ci tànk ba waaye teewul nekkee fa dul jaamu suñu borom subhanahu wa taala ba mbindeef yu sell jëm yu sell yooyu feeñu ko fa lépp di ay xeeti ngërëm yoo xam ne la mu cay jàngale mooy war guñ war a gën a téye suñu xol mbaax googu war guñ ko war a gën a téye mu doon suñu dund war guñ ko war a gën a téye mu doon mbooleem suñu yëngu ak suñu dal kon buñ dee càmbar dundu Serigne Touba la ñuy gis mu feese ko dell mooy mbaax googu ci yéene waaye ba sax romb yéene waaye mbaax googu ci kàddu ba sax romb kàddu waaye mbaax googu ci mboolem li nga xam ne moom moo di ay jëfam la ci njëkk moom mooy wéet gi nga xam ne daf ko wéetaloon sunu borom di woo bépp murit boo xam ne wékku na ci moom mu téye pas-pas bu sell boobu nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg tawxiid te mooy wéetal yàlla xam ne sunu borom rekk mooy yàlla te kenn du yàlla ko dul moom te njariñ ak lor ci loxoom la nekk moom suñ borom képp ku am njariñ loolu ci suñ borom la jógee fu mu mën a jaare képp ku mucc ci loolu itam ak noo ci mën a muccee suñ borom moo la ci muccal képp ku loolu itam ak lu la mën a lor daa fekk mu soob suñu borom ba noppi sababi doo dal ci sa kaw loolu di xeeti yéene ja gën a mat te ba mooy pas-pasu tawxiid boobu ci xol Sëriñ Tuubaa itam ci mbindam mu dañu jàngal maanaam wax yiw la ca jëkk itam moom mooy kàddu yu sell yi te moom mooy tudd yàlla te moom mooy jàng alxuraanu karim ak mbooleem xeeti kàddu yi nga xam ne lépp rek ko jóg sama iya la maanaam mbirum asamaan la te moom mooy luy soññee ci lu baax wax lu baax dénkante lu baax laabirante ci lu baax naka noonu jëf yi te la ci njëkk itam moom mooy jëfi topp suñu borom yi te la ci njëkk itam moom mooy jëfe mboolem yi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala digal nañu ko loolu moom mooy li njëkk ci li nga xam ne moom mooy jëf ju baax ñëw nag ci li nga xam ne moom lañ ne wax léegi te moom mooy idfa' billatii hiya ahsan nga xam ne joñal yow li gën a rafet mu bàyyi ko ci yow te loolu mooy ki la bañ yow fexe koo bëgg ki la yéene lu bon yow yéene ko lu baax yow ki la xañ yow jox ko waaye loolu nekkul loo xam ne rek mbaax gu woyof moom moo ci yóbbu loolu dëgg-dëgg mbaax moo tax nit ki mën a taxaw foofu te loolu Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko Sëriñ Tuubaa fi mu jaaree tubaab bi ak tooñ gi ñu ko tooñ fa mu mujjee ak ñoom mooy afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u waaw nga xam ne jéggal na toppul kenn lenn te loolu mi ngi ko jëlee itam ci doon gi mu doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin ndax yonent bi foofu la jaaroon ak noonam yi nekkoon Màkka ba mu ñëwee ba fatxu Màkka am lu ne mënoon na koo jëflante ak ñoom te subaa day yella waaye li mu leen wax mooy ishabu fa antumu tulaqa ndax la leen ñor du leen di dul jaam yi gindeeku la ñu gis itam mooy du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala moom mooy jëflante ak ñoom loolu mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa ci biir ay mbindam waaye ci biir dundam gi nga xam ne moom la ne waxtaane léegi ci mboolem ay jaar-jaaram ba ci gànnaar te la taxoon tubaab bi yóbbu ko fa pexem jéem koo sewal la woon ak jéem koo dëddale itam ak ay mbokkam ak yeneen yu bari waaye ba mu fa demee ci jëflanteem bu rafet ba tey jeexitam ñu ngi koy dund fii ci suñu gox gu xaati fu ne ñu naar yi dafa bàyyi ko di ñëw di ko ziyaare si ak itam mu bàyyi fa taar bu am solo boo xam ne ña jiitu woon ci jamonoom di ñu baax ci waa Banu Daymaan doon nañ ko tagg bëgg ko lool ba doon ko tuddee seeni njaboot ak bëggoon sax mu toog foofu ci ñoom loolu lépp li ko waral mooy mbaax gu xóot gu rëy nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa da cee jëflante ak ñoom ci anam yépp kon dañuy gis ne mbaax googu moo fees dell ci dundam waaye moo fees dell ci jaar-jaaram waaye moo fees dell itam ci manhaju tarbiyaam bu ñu xoolee mag ñi nga xam ne ñëwoon nañu ci sëriñ bi la mu doon def mooy ñëw ba tolloo ak ñoom di leen yéege nag waaw dafa ñëw ba tolloo ak ñoom ci jëflante di leen yéege
di leen yéege ba seeni njëlbeen sax day mel ni fa ñu nekk mosuñ fa woon a jógee waaye lépp mbaax gu xóot gi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala daf koy denc ci xolu kummalu awliya yooyu nga xam ne ñoom lay waajal ngir ñu liggéeyal ko ci kaw suuf ñu yenul jaam ñi li nga xam ne moom moo di seeni lor ba mel ni loruñu leen waaye itam di leen jañ seeni njariñ yépp loolu moom mooy melaw Serigne Touba mboolem ñu doon ñëw ci moom doon ko nemmi ko si da leen daan bàyyee la ñu yor ci njariñ waaye da daan jël léppi njariñam di ci jëflante ak ñoom te mboolem seeni lor da leen koy yelul ba mel ni sax loruñ ko te loolu moom mooy dëggi mbaax googu nga xam ne moom moo fees dell ci njàngaleem sëriñ bi ci manhaju tarbiya boobu boo xoolee mag ñi nga xam ne dañ ko doon bind ay bataaxal di ko laaj ci mbaax googu daf ko bañ la def daan sax yaatal tontu yi di ko jàllale sax maanaam mu jéggi zaman jéggi makaan ba nga xam ne ñooy mujjee ñëw sax danañ gis tontu ya mu tontu woon mag ñu baax ñooñu muy leer goo xam ne bis bu set day gën a leer te day gën a yaañ te day gën a nit loolu bu ñu demee ci fatxu rahman fi jawaabi abdurahman dañ koy gis bu ñu demee ci jawaabu soxna Penda Diop dinañ ko gis bu ñu demee ci xasida alayka yaa muxtaar dinañ ko gis ba ci ndénkaane bi mu defoon sëñ Mabaabu Guèye ba ci xasida yi nga xam ne moom la dénkoon maam Adama Guèye mi nga xam ne moom moo njëkk a sóobu ci yoonu suñ borom yi nga xam ne Serigne Touba moo ko woote woon danañ ko gis mooy mbaax googu ci yéene waaye ci kàddoom waaye ci mboolem ay jëfam ba ci bërëb bi nga xam ne sëriñ bi sanc na leen lépp foo dem boo xoolee turu dëkk yi rek da ngay gis mbaax googu feese ci dell muy am jàngale muy ab joxoñ waaye muy barke bu yaatoo loolu nag da ngay gis ne fii jamono toll lu ñu itte wala lu ñu soxla la lool lu ñu yitte wala te lu ñu soxla la ndax bu ñu xoolee fii jamono toll ñu xool ko ci maanaam phase ci kenn ku nekk li ñu naan à titre individuel dañuy gis ne doomu aadama yi da leen gën a fitnaal gën leen a sonal léeg-léeg ci seen biir lay nekk ñu soxla lool kon fii jamono toll njàngale mii nii te moom mooy yéene ju baax wax ju baax jëf ju baax waaye itam ñu soxla ko ci suñu kër yi waaye ñu soxla ko itam ci suñu gox-goxaat suñu quartier yi waaye ñu soxla ko itam ci suñu dëkk yi waaye sax ñu soxla ko ci suñu réew yi ci suñu àdduna bi bu ñu xoolee tey liñ naan yi nga xam ne moo gën a gàngare suñu société bi gën koo taqal gën koo tilimal gën koo yàq boo xoolee wax ju ñaaw la daanaka boo xoolee réeroo yi am ci àdduna bi ba ci yenn ci guerre yi lu ci bëri wax ju ñaaw moo ko indi wala sax yéene ju ñaaw ndax yéene ju ñaaw mooy mujj soppaliku ay kàddu ak jëflante yu ñaaw ba ci jëf yu ñaaw yooyu nag yu mat a bàyyi xel la dañuy wax li nga xam ne moom mooy violence moom mooy ak coxor wala ak lore boo xam ne doomu aadama daf koy def dafa bëri nag ay façon bi ci gën a ràññeeku mooy bi nga xam ne jëf lay doon mooy lu mel ni jël ngànnaay jëmale ko ci nit wala sax jël bomb sànni ko loolu violence la loolu dina waral ay niñ naan mbooloo mu bari mu faatu loolu violence la boo xam ne mbirum xol la bu wëlbati ku nekk jëf mooy li ñuy wax le passage à l'acte ndax xol lu ci fees bu yàggee mooy feeñ ci kàddu ak sax ci ay gént wala xalaat waaye day mujj feeñ sax ci jëfi doomu aadama bi moo tax ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci wàllu crime mooy wàllu ay rey yooyu dañuy gis ne nit ki balaa muy àgg ci di nekk sax reykat maam xol bi dem na ba yàqu waaw xel mi dem na ba yàqu ndax nit ki mer gu sori ci moom boppam am na liquide bi muy xelli yu mel ni comme suñu gaz yii yoo xam ne yooyu bu yàggee di xelli ci xel day mujj itam yàqu xol waaw boobaa nit ki day mujj dem ba àgg ci soxor àgg ci néeg àgg foo xam ne sax ni nit di yégee bànneex ci jëf ju baax mooy ki baax ki nga xam ne xolam dafa yàqu moom bànneex boobu ci jëf
lu bon wala wax lu bon lu koy jógee te loolu ku ne xam na ne mooy nit ki dem ba iblis yeew ko ba mu dëgër dëgër moo tax wax ab safaan jarul xeeb waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit dina wax benn wax ëllëg mu xalamaayu ci diir bu yàgg ci sawara waaye loolu li ñu ciy déggee moom mooy wax ju bon ju baaxul bu ci xeeb dara jëf ju baaxul itam bu ci xeeb dara maa ngi fàttaliku Cheikh Mamadou Bachir ay jamono 2002 ñëw naa ziyaare ko baat yi ma wax ñaanal ma rombul ñaari minute daf ma ne lu baax bul ci xeeb dara na mel ni yow di doomu tàndarma rek tey buñ ko juyee bu màggee ba génne meññant mën naa andi dund bu yàgg waaye lu bon itam bu ci xeeb lenn mi ngi mel ni puso rek puso lu mu tuuti tuuti am na foo xam ne buñ la ko jamee rek mu lor la waaye muy yóbbal bu am doole wax ju ñaaw bokk na ci wax lu dul dëgg bokk na ci tuuma bokk na ci sos bokk na ci kàddu yoo xam ne day jëm ci xotti orma sunu borom subhanahu wa taala loolu nag képp ku koy def day fekk xolam moom mooy yàqu waaye xol bi nga xam ne dafa gëm sunu borom ngëm gi sori ci moom lay doon mbiram moom mooy amalul xayri boobu te moom mooy al amalu saalih mooy jëf ju baax kon jëf ju baax delluwaay ba mooy xol bu baax bu defaru waaye itam jëf ju baaxul delluwaay ba mooy xol boo xam ne dafa yàqu xol bu yàqu nag mooy xol boo xam ne seytaane daf cay dëkk di ci buus ay sobe te seytaane xol bi mu mën a dëkk mooy xol bi nga xam ne amul tawxiid xol boobu itam amul li nga xam ne moom mooy imaan xol boobu iblis da koy bëgg te dëkkuwaayam la koy def waaw ndax leeru tawxiid day lakk seytaane ki am tawxiid boole kook ay jaamu yàllam yu sell seytaane da koy sori te bu ko seytaane soree jikko yu ñaaw yi da koy sori ndax jikko yu ñaaw yi ci koom iblis la bokk waaw képp koo xam ne sàggane na xolam gëmu ci yàlla weddi ko wala wéetalul yàlla di ko bokkaale xol boobu day mujj nekk dëkkuwaayu seytaane te seytaane fu mu dëkk dafay indi ay bagage am moom mooy wax ju mooy ñaaw pas-pas bu ñaaw ay wax yu ñaaw jikko yu ñaaw lu ci mel ni ay rëy lu ci mel ni ay iñaan lu ci mel ni ay soxor lu ci mel ni ay fimise lu ci mel ni ay rambaaj ba mbooleem jikko yu ñaaw yi te su boobaa jaam bi ci boppam day ñàkk jàmm waaw day ñàkk yiw ci biiram ñàkk jàmm ndax jikko yu ñaaw yi moo gën a tàng sawara xali sawara nit ki ngëpp xali sawara ci loxo bi ni mu koy lakkee ki nga xam ne jikko yu ñaaw yi dafa nekk ci moom noonu la xol bi di lakkee du am jàmm mukk waaye ñàkk jàmm jooju sax day dem ba day mujj di feeñ ci xar kanamam waaye day feeñ ci ay waxam waaye day mujj feeñ ci ay jëfam doon ay yàq yu yaatu yu yàq di wéy waaye noonu jikko ju ñaaw di yàqee nit yéene ju sellul di yàqee nit ay jëf yu ñaaw di yàqee itam noonu la yéene yu sell kàddu yu sell ak jëf ju sell di jariñee doomu aadama bi daf koy jariñ ci biiram da koy jariñ ci bitteem da koy jariñ ci biiram mooy daf koy jural ak texeeg biir mu am jàmm lool jàmm joo xam ne dara du ko mën a xañ nga xam ne bu ñàkkoon àdduna ak li ci biiram du tee day am jàmm ci biiram lool ba mel ni koo xam ne ku texe la te fekk boobu xolam bu dund ci yéene ju sell ju baax moom moo ko jural su boobaa kooku ay kàddoom lépp yiw lay doon kooku mooy doon ki nga xam ne bu jàng alxuraanu karim du ci doyal waaw waxuma ne sax bu koy jàng waaye jëmmi téere bi rek bu ko yoree mbégte mi muy am loolu sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal waaw ndax ba mu nekk ci xat-xat yi da ngay gis maan kitaabun karimun min karimin mukarrimin kitaabun majidun min majidin mu majidin kon kooku moom boobu mi ngi fa sori ci digganteem ak sunu borom muy am njàngale moo xam ne daf ñu koo bàyyee kon ki nga xam ne yéeneem dafa sell ay kàddoom sell ay jëfam sell moom ci jëm boppam day am texeg biir waaye itam day doon koo xam ne jaxasoog moom am péex la ci xolu kii jaxasoog moom ndax jikko ju rafet moom moo gën a neexet mboolem gët yi mooy li sëñ bi doon leeral ci aynul kaafuur ki nga xam ne jikkoom dafa rafet dafa baax dafa
yiw dafa jublu suñ borom dafa tànn suñ borom tey góorgóorlu ci digganteem ak suñ borom kooku kenn du doyal ab jotaayam waaw boo toogee ak moom boo fa jógee di nga dem diir bu yàgg boo xam ne li nga yëg sa xol doo xam lu mu doon ndax mbirum suñ borom la moo xam ne sa ruu du ko xam waaw nga xam ne da ngay jàkkaarloog jëm moom rek waaw xool ko mu xool la nga yëg yërmande ju yaatu ju bàyyi koo ci moom dugg sa xol ba nga xam ne yow boo amoon xat-xat sax wala jafe-jafe bi day randu waaw sa ngëm yàlla bu xajamoon sax wala maanaam nga dem ba mu xaw a xomaag boo ko gisee rek yow sa xol di dundaat te loolu dara waralu ko lu dul maanaam nekk gi mu nekkal suñu borom tànn gi mu daan tànn suñu borom di jaamu suñu borom di ko liggéeyal bëgg jaam ñi ngir jëmmi suñu borom mooy waral mbaax googu yow boo jaxasoo ak moom rek wala nga gis ko sax maanaam mu sotti la ko waaw mu sotti la ko waaw loolu mooy li ñu sëriñ Bassirou Mbacké di jàngal te loolu moom mooy melo yi nga xam ne moom moo nekk ci moom waaw ñu ngi tuub bu baax di jéggalu di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool waaw ñaan suñu borom dolli ko wér di ko ñaan suñu borom tabaaraka taala yoon wi nga xam ne teg nañu ci ñu ànd ci ak ñun ñu ànd ci ak moom fa muy jëme xam na ko te mën nañu faa yóbbu ci tawféexu suñu borom yàlla nañu suñu borom defal tawféexu ñu yem ci ay loxo ba mu àggale ñu foom ñu bëgg a àggale te mën ñu fa àggale waaw mboolem li ñu bëgg ci suñu borom di ko sàkku ci mbaax ci bëgg lu baax ci defaru ci suñu diggante ak suñu borom ñun mboolem liñ ci xam lu tuuti la ci moom ak jëmm ju sell ji li ñu ci xam ak di ñu ko fàggul lu ñu ci yóbbu kon yàlla nañ suñu borom dolli tawfeex bu baax a baax ñu ngi jéggalu itam ci kàddu yi ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax waaw axu daawan alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal kàddu yi am na solo lool waxtaan wi wax dëgg kawe na njortu lool ni nga ko indee itam mat na lool ndax ni nga ko leeralee ci sa njëlbeen rek ni ko sëriñ bi taama woon ci ñetti tomb yooyu nga xam ne benn bu ci nekk taxaw nga ci muy niyatul xayri ak xawlul xayri ak fi'lul xayri nga xam ne buñ taxawee ci bu njëkk bi rek yaa ngi ko doon junj ci sa njëlbeeni kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa nga xam ne doomu aadama li muy yéene ci xolam lu mu war di seetantal la te it lu mu war di seetlu la ndax ñaar yiñ ci toftal te muy wax ju rafet ak jëf ju rafet loolu balaa moo mën a am la koy jiitu moom mooy yéene ju rafet yéene ju sell ndax nit ki li mu ëmb ci xolam te fas ko loolu rek mooy feeñ ci ay kàddoom loolu itam moom mooy feeñ ci ay cëram moo tax nit ki lépp lu muy fas lépp lu muy yéene moo xam li muy yéene ci digganteem ak boroomam moo xam li muy yéene ci digganteem ak boppam moo xam li muy yéene ci digganteem ak ay moroomam lépp dafa war a sell te it dafa war a jub te it dafa war a baax te it dafa war a rafet ndax loolu mooy wàll si ci kàddu yi mooy wàll si itam ci jëf yi ndax jamono ji doy na waar lool ñu bari maanaam seen yéene ñàkk sell moo waral nga gis lu ne ñu di ko wax lu ne itam ñu di ko def waaw léegi da ngay gis koo xam ne mën naa toog di wax ci nit lu ko neex te mën naa am sax ndeysaan ka muy wax sax maanaam xamut ca kooka dara mu mën a toog mën a yàqu dërëm mën a sos lu nekk rek mu mën koo wax ci moom te amaana yow ba ngay wax ci kooka loola am na koo xam ne moom ma nga ko doon xool bët bu rafet di xool ci moom ay jukko yu rafet di gis ci moom ak mbaax di gis ci moom ak sell di gis ni kii kat ak royuwaay la waaye genn kàddu googu nga wax rek mën naa yàq lu baree bare waaw naka noonu itam ba ci jëflante wi itam noonu nga xam ne moo tax nii ko Sëñ Fall bi doon waxee léegi ci biir ay kàddoom alxuraan sax da ciy sonnee da ci daan soññee wa quulu linnaasi xusna waaw maanaam booy wax ak nit ñi da ngay wax la gën a rafet la gën a taaru la gën a sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sax moo gën ñëpp suñ boroom daf koo wax ne ko booy jàngale wala booy waare wala booy xamle na nga ko jaaree ca anam ga gën a rafet ca anam ga gën a sell idfa billati hiya ahsan
waaw nga xam ne loolu la suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam itam loolu la jàngale man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis pénc del wax lu baax wala nga noppi maanaam boo mënta wax lu baax boo mënta wax lu rafet nga la waay kon noppil te léeg-léeg itam nga gis nit di wax ci moroomu doomu aadamaam ab safaan te yàlla xam na ne jamono ba muy wax loola xam na ci moom téeméer bu baax wala sax mu xam ci moom junni bu baax boo xam ne mënoon na koo wax te waxu ko waaw te nit ki itam li muy fas ci biiram ak kàddu yi muy génnee itam loolu itam loraange gépp ci moom rek lay dellu siwaat loolu lu mat a bàyyi xel la ana lan moo tax ñu naan ñu dee leen jàng alquran ana lan moo tax ñu naan ñu dee leen sàbbal seen borom subhanahu wa taala ñu yor kurus ñuy jox ay tur yu sell ñu di ko sikkar di jàng alquran ji di jàng xës day kàddu yu sell yooyu yëpp am na lu muy def ci suñu xel am na lu muy def ci suñu xol ba loolu man di feeñ ci suñuy kàddu ak suñuy jëflante ak suñuy moroomu doomu aadama naka noonu itam kàddu yu safaan yi nga xam ne yaa ngi koy fas ak kàddu yu safaan yi nga xam ne yaa ngi koy wax loolu lépp itam am na lu baree loo xam ne dala koy yóbbee ci musiba di yàqu sa dund wal hiyaasu billah moo tax loolu kon lu mat a bàyyi xel la moo tax Sëriñ Tuubaa di jàngale ca Nahju Xadaa il Haaji di wax ne sa làmmiñ yi na nga ko tàmmal wax yiw awwit lisaanaka qawlal xayri waaw dégg nga li wax sax ne inna lisaana li maa awwata yaxtaadu ndax sa làmmiñ loo ko tàmmal rek loolu mooy wéy daa di wax ne itam sa làmmiñ wi boo demee ba nar cee tudd awray doomu aadama maanaam boo demee ba nar cee tudd ci nit loo xam ne xëy na gënut nee na fàttalikul ne kat nit ñi am nañ ay làmmiñ waaw te noonu ngay waxee ci nit ñi itam noonu itam dañ mën a waxee ci yow itam di génnee say sikk ak say ayib te loolu dara jëru ko yàqante boobu waaw lisaanaka laa taskur bihi awratam di in fa indaka awratun wa linnaasi alsuna waaw dégg nga la mu wax ci njëlbeen gi itam nga xam ne dangaa war a jàppee sa bopp maanaam yow ni nga bëgg ko la ko jàppee ni nga bëgg ko la ko def ni nga bëgg ko la ko teg yow it noonu nga war a jàppee say moroomu doomu aadama foofu itam nga leen war a teg noonu itam ngay wat di jëflante ak ñoom ndax nam ko jàngalee woon ci njëlbeen ga ba muy wax ci tariqatul adabi Sëriñ Fallu mi ngi koy wax léegi nga xam ne yoonu murit sax boo xool Sëriñ Tuubaa ci ñett yi maanaam ci la ko fondé ñett yooyu mooy yan ak yan mooy al ilmu naafi al amalu saalih ak al adabul mardi mooy xam-xam bu am njëriñ naka noonu itam di jëf lu baax ak lu sell xam ba noppi xam-xam boo ginnaaw boo amee xam-xam bu am njëriñ ba noppi itam nga di ko jëfe waaye nag loolu lépp la koy gunge ba tax mu mën laa amal njëriñ itam mooy al adabul mardi mooy teggin yoo xam ne yu ñu gërëm la waaw moo tax Cheikh Amadou Bassir sax dafa waxoon ne loolu lépp boo nga xool day delluwaat ci yar ak i teggin gis nga ba mu continuer lan la wax wa jaala mislika ka nafsika sawa sa jëmmi bopp ji maanaam ni nga bëgg ko la ko jàppee rek ak ni nga bëgg ko la ko xoolee ak na nga noo bëgg nit teg la foofa yow it nga jàppee noonu say moroomu doomu aadama loolu yaakaar naa bu ko ñëpp bàyyee xel ñëpp di jëflanteeg noonu dund gi dana am solo lool te it dana seetlu lool te it dana neex lool ah Serigne Touba Sëriñ Fallu wax na ko léegi boo xoolee moom dundam gépp daanaka génnul ñett yooyu génnul yéene ju rafet ak wax ju rafet ju sell ak jëflante bu rafet bañ na ko ba gis nga bis bii sax ci bokk na ci ay asbaabam muy génnee gi nga xam ne noonu yi génnee woon nañ ko dem ak moom bitim réew ak lim fa jànkuwante lépp ci ay tiis ak i nattu ak fi ñu jaar ak moom fépp te teewut bi mu dikkee gis nga la mu wax daf ne moom jéggal la ñëpp waaw xam nga ne ko kenn gënu koo bëgg lu baax kenn gënu koo bëgg lu rafet waaye kenn mën dàqu koo jëflante itam ak i moroomi doomu aadamaam jëflante bu rafet yemut ci jéggal sax ay noonam waaye muy tàllal loxo suñu borom di ko ñaan sax naan ko maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yëpp nga xam ne yemut sax ci murid yi ko topp jaayante ak moom bu ko neexoon mu ñaanal ñooñu képp wala sax mu ñaanal jullit ñi rek wala mu ñaanal doomu aadama yi rek wala mu ñaanal waa réew waaye mboolem mbindeef yi suñu borom yëpp la ñaan suñu borom mu jël yërmandeem jëme ko ci ñoom irham jami al wara waaw kooku kuy roy ci moom sa yéene dana rafet dana sell say wax dana rafet dana sell say jëf dana rafet te it dana sell boo xoolee rek Serigne Moussa Ka bi muy tagg Cheikh Ahmadou Bamba di ko woy ci wolofal boobu nga xam ne moom mooy boroomam da ngay gis jikko yi ñuy waxtaan yi ni mu feesee ci dundam gi waaw da ngay gis maanaam jikko yooyu yëpp ni mu feesee ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xam ne bu ñu ci doon jël lenn ci ay bayit rek nga gis jikko yu rafet yi moom ni mu ko làmboo woon te loolu lépp ñu war koo royee ci moom nga dégg la muy wax naan bu nattu jugaa ba jëm si ci ak njabootam
mu dër loo ko ngir ànd ak boroomam mu ne yërëm ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boroomam waaw gis nga jëflante bu rafet bi waaw yërëm ndaw xamal leen yoonu baatin waaye teral naw mag ba jébbal leen boroomam daane woyof ba ne toyyu diis ba ne gann ci wet lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam mu ne du màtte du jëw du xuloo de du xool lu warul te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boroomam du màtte du jëw du xool lu warul te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boroomam teewlul kàddu yooyu bu baax du màtte du jëw yaa ngi gis de waaw nga xam ne du jëflante yow jëf ju ñaaw waaye du la ko wax itam waaw nga xam ne ci kër gu mag sax wax nañ ne mas naa romb ñoo xam ne dañ doon def lu mel noona wax nañ ne fañ toogoon doon ko def maanaam foofa da koo gaslu ba mu xóot mu jël seneen suuf suuraat sa ba noppi jàngal fa alxuraan ji bari xam ngeen ni kii ku sell di te bëgg lu sell itam kon képp ku koy tuddee wala képp koo xam ne ab murit nga lu sell ak lu baax ak lu rafet war na laa yitteel lool nga xam ne dégg nga kon mu ne du màtte du jëw du xool lu warul te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boroomam mu ne du xaste du dóore ñàkkul bay fayantoo du dog war maa ki mbokkam baa boroomam dégg nga du dog war maa ki mbokkam baa boroomam lépp maa ngi lay won jëflante bu rafet bi nga xam ne doon na ko jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel rawatina ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a jege mu ne du reetaan nit loolu bari na lool ci jamono bi waaw ñoo xam ne maanaam ree nit mën nañ ko lool gaaw nañ ci lool te loolu baaxul loolu kenn du ko def loolu bokkul ci jëflante bu rafet ak say moroomu doomu aadama waaw ndax kenn ku nekk rek yàllaa ko bindee na ko soob waaw te yàlla ay jëfam lépp a rafet lépp a sell kon bul ree kenn bul xeeb kenn dégg nga mu ne du reetaan nit du parparloo du sot nit waaw bari na ñoo xam ne itam seen yéene ju ñaaw jëmale ko ci seen moroomu doomu aadama ak seen wax ju ñaaw di ko jëmale ci seeni moroomu doomu aadama ak seen jëf ju ñaaw itam di ko jëmale ci seeni moroomu doomu aadama lenn képp moo ko waral muy lan parparloo waaw fi ne parparloo dana yóbbee nit muy ëmbal nit ab safaan parparloo dana yóbbee nit muy wax nit ab safaan parparloo itam dana yóbbee nit muy jëflanteeg ay moroomi doomu aadama ab safaan loolu lépp itam lu mat di bàyyi xel képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom képp koo xam ne yaa ngi séq ak moom ay mbir yàlla rek moo war a tax yàlla rek ko war a laal waaye wurta nekk daray àddina ndax loolu lu ci bari itam mooy waral lu mel nii ñuy wax moo tax mu ne du reetaan nit du parparloo ko sot nit du yàqub der du tas nit itam ngir boroomam waaw nga xam ne noonu la koy toppee ba naan na xam ji waay jikkoy yónneen la làmboo waaw mu ne sula lim ngëneelam yàgg boroomam kay jikkoy yónneen la làmboo moos waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam nga ne ay jikkoom lépp a rafet lépp a sell ay waxam lépp a rafet lépp a sell ay jëfam lépp a rafet lépp a sell te loolu itam mooy melokaanu Cheikh Ahmadou Bamba te melokaanu rafet wu sell woowu itam foofu rek fa la ñuy woo ñun muridullahi yëpp wax nañ ne bis dox na ba tolloog daaray kaamil ji bu ñu la ko dee wax xam nga sa xel mën naa dem ci daaray kaamil ji ci Touba déedéet daaray kaamil jëwoon ca njaareem ca këram gu tedd gu sell googu di al buqaatul mubaarak nga xam ne lépp daanaka mën nga ne benn la woon lépp benn ëtt bi la rek wax na ne mas naa dox ñëw ba ci ñoom daal leen wax ne leen baa biddanti woo leen ñu ne ko déedéet mbàkke mu leen waaw ku bëgg dara de du ko def mu ne ku bëgg dara du ko def daal leen wax na leen dama leen a bëgg a jox tul joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj mukk loolu ba nga ko waxee xam nga ne am na ñoo xam ne mën nañoo defee ne sax day bind dara jox leen wala ma jox leen loo xam ne dañ koy takk wala loo xam ne dañ koy naan wala yu mel noonu waaye lan la leen wax keroog maanaam tul jëm doon wax moom lan la ca jublu daf leen wax na leen del yéene lu baax del wax lu baax del jëf itam lu baax maanaam del yéene lu rafet bu yéene kenn ab safaan sax la wax waaw maanaam bul yéene kenn ab safaan bul wax kenn ab safaan bul jëflante kenn ab safaan waaw bu fekkee yéene woo kenn ab safaan mu ne jëflante woo kenn ab safaan waxoo kenn ab safaan mu ne ku la yéene safaan bii maanaam ku la yéene loo xam ne ab safaan la wala mu lay wax loo xam ne ab safaan la wala mu bëgg laa jëf loo xam ne ab safaan la nee na loolu ci kawam rek lay delluwaat waaw daa nga leen tula googu yoo xam ne bu ngeen ko takkee
du tëj mukk. kon loolu mooy dee leen yéene lu rafet tey wax lu rafet tey jëf lu rafet. waaw dee leen yéene lu rafet tey wax lu rafet tey jëf lu rafet bañ a yéene ab safaan bañ a jëf ab safaan bañ a wax ab safaan. te nee na loolu itam bu fekkee yéene woo ko sa benn moroomu doomu aadama nee na képp koo xam ne yéene na la ko yow loolu ci kawam rek lay këppwaat. kon melokaan yu sell yooyu itam yaakaar naa sunu sang yi ci loolu rek ci la ñuy wommat jamono bu nekk diñ ci teete. julli yi ñuy defloo koor yi ñuy defloo sàbbaa yi ñuy defloo alxuraan yi ñuy jàngaloo xasida yi ñuy jàngaloo werdul maqus yi ñuy def loolu lépp njariñ lu dul lenn lu dul suñuy yéene na sell na rafet suñuy jëf na sell na rafet suñuy kàddu na sell na rafet. foofu ñu ñuy woon ak te bëgg ñu nekk fa te sax fa ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ñu ci te saxal ñu ci bañ sax ci ba faw ba lépp loo xam ne meññet la buy bàyyi koo ca loola lépp suñu borom defal ñu ko ci baatin ak ci saayir ci seen barke ak ci seen daraja ak ci barke si Ahmadou Bamba ak ci darajaam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadal waxtaan wi am na solo lool. comme niñ ko sàkkoo woon ci jëf ju sell ak yéene ju sell ak wax ju sell sëriñ Mourtada Mbàkke moom it wax dëgg def ci ay taxlixaat yu am solo mu doon ab yóbbal boo xam ni sëriñ bi daa bëgg ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw ci bis bi ñu man di ko yóbbaloo xam ni bis bii bisub Cheikh Ahmadou Bamba la boo xam ne da cee liggéeyal boroomam ba yàlla gërëm ko mu koy sant woo ñu ñun ñëpp ca cant googee ñoom sang yu sell yi nag mat giñ mat tax na duñ bëgg kenn ñëw fi ba jóge fi te jëriñu woo ci saahir ak ci baatin mu doon yóbbal bu am solo boo xam ne kenn ku nekk rek man nga ci di ci natt sa bopp ci waxtu wu nekk ndax doomu aadama ñett yooyu buñ ko xasee génne ci moom rek daanaka dara desu ci muy nit bu yéeneem sellee suñ borom mën na koo dimbali ay jëfam sell te ay jëfit bu sellee yàlla mën na laa defal tawféex say wax daal di sell mel na war a mel te loolu bu amee rek àddina mën naa jag ndax doomu aadama bu nekk ni ñu ko sell ki daan jàngale boo xoolee sa moroomu doomu aadama sa bopp ngay gis kon lépp loo xam ni boo ko waxee nit dana ko naqare boo xoolee ni buñ la ko waxee rek dana la naqare kon waroo yëkkati sa làmmañ mukk di ko jëmale ci kenn lépp loo xam ne tamit yéene nga ko sa bopp nga gis ni lii kat boo ko amee dina doon lu jekk dana doon lu taaru ci yow mu doon lu sedd guy ci sa xol war ngaa xam ne loola tamit moom nga war a yéene sa moroom lépp loo xam ni fitna la mu leer la ni lii buñ ko jëmee woon sa kaw du la neex wala ñu jëmee ko ci say mbokk wala sa njabootuk bopp loolu tamit waroo koo yëkkati mukk di ko jëmee ci sa moroom wala nga koy jëmee ci kaneen koo xam ni lépp loo xam ne rek mi ngi ci yow boo ko xoolee di nga ko gis ci moom kon daal ab tomb bu am solo la boo xam ni kenn ku nekk boo jógee fii war nga koo yóbbuloo xam ni gox boo dëkk wala tund woo mën a nekk la nga fa war a nekkee mooy di yéene ju sell di jëf-jëf ju sell te di ko wax te képp koo séenit muy wax ab safaan wala mu di ko jëf nga laabire ko te yàlla tax bu boobaa buñ ko defee ñun ñëpp danañ am jàmm danañ dund gu teey danañ dund gu dal te bu boobaa suñ borom danañu yërëm te danañu ñeewante te danañu defal saadatu dërëy ni comme ñun ñëpp niñ ko bëggee sëñ Fall ñu ngi sant bu baax waxtaan wi am na solo lool sëriñ Moutalaat macha allahu taala bu ko defee xam naa ñu tàllal loxo yi Cheikh Mamadou Fadal def ñaan wajadu kulli bi hamdin wa sukur ila wali mu'minin wa sukur wajadu kulli bi hamdin wa sukur ila wali mu'minin wa sukur ya wali ya